bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy tasawudu subbaan di téere boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def mu jëm ci dañu jàngal iman islam ihsan muy li nga xam ne moom la tasawudu sixaar doon jàngale ñu toppoon ko ak yéen ba toll ci bunt bi nga xam ne mooy xaaju ñaareel bi di wàllu islam fi muy jàngalee gëm fi muy jàngalee ana nan la ñuy jëfee ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala nga xam ne li wàllu woon aju woon ci wàllu iman moom jeex na ñu ngi toll ci li nga xam ne moo aju ci islam muy ndaka la ñuy jëfee ndigal su ko defee nag ponk l'islam yi day def ne ñaari li ci ëpp buñ koy jàngale laab la ñuy jiital waaye buñ noppee ci laab rek ci julli la ñuy ñëw moom la ñuy faral di jiital ci ponk yi ci islam yi moo dama ne faslun fi salawaatil xamsi lii luy teqalee la luy leeral la fi salawaatil xams ci julli juróom yi qad saxa ana salawaatil xamsa faridatun xukman waqiital labsa mu ne qad saxa wér na ci ne ana salawaatil xams ndaka julli juróom yi faridatun farata la xukman cib àtte waqiitum yàlla na yàlla fegal leen labsan am lënt nee na wér na ne julli juróom yi lu sax la loo xam ne sax na bu wér ci ni suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko digle sax gi nag la wax ne bi zikri ci tuddug alquran ndax aqimu salaata moom du jeex nga di ko gis ci biir alquran waaye wér na itam ci sunna moo tax ma ne wa sunnati ak sunna wér na ci sunna ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam yëmul rek ci wéral ko waaye mooy ki ko jàngale moo ñu wan sax ne nii la ñuy jullee wal ijmaa mooy wér na ci dajeg borom xam-xam yi nga xam ne li wuute di bari ci mazahib yi kenn wuutewul ci ne julli juróom moom farata la kon nag fa man képp koo xam ne yakun dafa nekk alam tinaañ ci terew mooy ci ñàkk a def min ha ci moom jëhdal ngir ak weddi lahaa ñeel julli foofu kooku kal murtadi dafa mel ne ku murtad ku génn ci diine fil xukmi ci àtte ba tax na yustafa bu def ni ko sàkkoo tuubloo jiimal xaddi li moom ñett ci ay fan nee nag julli lu sax la ci alquran sax ci sunna sax ci ijmaa muy dëpp ak borom xam-xam yi nee na kon nag képp ku ko lànk def te la tee mu def ko mooy daa weddi ne julli warut daf ne yàlla digaliwu ko maanaam warut jahdan laha kooku nee nañ moo ku génnaat ci diine rek lañ yemale ku wax ne bàyyi naa diine ak kooku nee na xàmmewuñ ko fil xukmi ci àtte ba tax na yustata bu def ne ko sàkkoo tuubloo jiimal xadd li mum ñett ci ay fan nee nañ ko may ñetti fan yoo xam ne dañ naan ko tuubal yeesalaat sa ngëm te topp sa borom ndax julli kat lu sax la te yàlla moo ko digle nee na fa in yettub bu tuubee yutrak ñu bàyyi ko wa in may yettub neem tuubul nag naqtuluhu kon danañu ko rey bi sayfi ci jaasi bi dar bi ci dóor bi raxa bi ca loos wax bi dar bi raxa bi mooy ci dóor loos wax mooy dagg baatam nee na bu nangoo tuub ñu bàyyi ko ndax loolu lañ bëgg waaye nag bu nanguwuta tuub nee na faaw dañu koy rey jaasi la ñuy jël dagg boppam te jàpp ne it ab yéefar la ñuy rey ndax dañu warut kooku daa weddi yàlla naqtuluhu bi sayfi bi dar bi raxa bi ci dóor loos wax l'islam rëyluwut kenn ngir soxor waaye day def ne rek dafa ñor yàlla day def ne julli ci boppam mooy lu ñor suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu war a ñor jaam bi waaye yàlla rëyluwul ngir soxor ndax booy xool ci njëlbéenug l'islam saaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xeex ngir l'islam taxaw buñ masaan dem ba nekk ci àll bi toll ci war a xare war a jàmmaarloog noonu lislaam yi sax du tax suñu borom may leen ñu ñàkk julli jaakaarloog noonu lislaam yi du tax yàlla may leen ñàkk julli maanaam nekk ci waajtaayu xare du tax yàlla ne leen aj leen julli gi ba ñibbisi suñ demee ba ca toolu xare ya sax ba jaakaarloog yéefar yi ñu ñuy gis ñu leen di gis sax du tax suñu borom ne leen aj leen julli gi ba ñibbisi te xam na ne moom yàlla moo tax ñoom ñuy xeex ngir lislaam taxaw ba ci buñ demee ba nekk ci biir xare bi di dóorante ay jaasi sax foofu suñ borom mayu leen ñu nekk ba xare ba noppi door a julli suñ borom subhanahu wa taala daf ko wax ci lu leer ci alquran donte da ngay daw di dóorante jaasi di julli ci sam xel sax nee na nga ko def
te yow boobu yaa ngi xeex ngir lislaam taxaw di jihaad ci yoonu yàlla ba toll ci diggante bu doy waar boo xam ne boo xefee rek mën nañ laa dóor jaasi te taxul sa borom ne la may naa la nga nekk ba noppi daf ne la noo ko mënee rek jullee ni waaye julli moom yitteel na ma kon dafay rek lu ñor suñu borom waaye suñu borom rëyluwul ngir soxor waaye jullee ko ñor li nga xam ne dem na boo jaakaara sa noonu mu yor ngànnaay nga yor ngànnaay sax mayulu nga nekk ba noppi loolu kon lu ko yitteel la loolu moo tax ma ne ku ñàkk julli te weddi julli waral ko ni julli warul buñ ko bàyyee ñetti fan te dellu suud yeesal ngëmam nañu ko rey buñ ko rey ba pare la wax nag walay sa yuxzalu deefu ko sang walay sa yukfanu deefu ko sang wala lahu déddi ko ñeel asalaatu ak jullee te it lay sa yuddu fanu deefu ko suul fil muslimi li ci jullit ña nee na kenn du ko suul tam ci biir jullit ñi duñ ko sang duñ ko sàng duñ ko jullee duñ ko suul ci biir jullit ñi ndax considéré wuñ ko ab jullit ndax da ko weddi dañu julli warul ana luy xew mu ne fal imaamu imaam yursidu day yónni rek sax san jëmm joo xam ne yu waar yi dana ko suturaal nee na imaam day yebal jëmm ji dem suturaal ko rek ñu bañ koo def ne xar mu dee bàyyi ko noonu ba tan yi di ko lekk waaye ñu gas am pax rek daal di ko ciy bërëng noonu rek daal di koy suul ngir rek tedd ngay doomu aadama ji muy wala xadd karam naa bani aadama te suul ko sax nee na wala yustaqbal déeful jëmale bii ci moom xiblatuna suñ xibla bi nee na sax suul ko doo ko bàyyi xel di ko jëmale penku da nga ko ciy bëmax noonu rek bu noppee ci loolu alalam mu ne woo maalun alal yaxsulu joj dana am bii ci moom yu jaalu dañ koy def fii bayti maalil muslimi la ci néegub alali jullit ñi nee na ginnaaw buñ ko reyee ba noppi la doonoon alalam dañ koy def ci compte bi nga xam ne jullit ñëpp ñoo ko bokk kooku mooy koo xam ne dafa ñàkk julli te weddi julli moo ko tey julli mu ñëw nag ci koo xam ne moom ba tey nanguutu julli waaye nag weddiwul ne julli yàlla moo ko digle soo ko laajoon daan la wax ne julli suñu borom moo ko digle waaye nag taxul mu nangu koo def kooku sëriñ bi wax ne wa man aqarra bil wujubi wamtanaa min fi'liha wala lahu xuzrun yaqa fa innahu muaxarun xatta yaji waxtu salaati li qabulin qadru ji wa man képp koo xam ne aqara saxal na mooy reconnaître na bu baax bil wujubi ci warug julli nga xam ne gëm na te nangu bu wér ne julli lu war la teewul nag wam tanaa terewu na min fi'liha ci jëf ji mooy nee na taxul mu nangu koo def wala lahu déddi ko ñeel uzrun ngànt yaqon loolu dana tàbbi te nee na amul ngànt lu egsi ci kawam lu ko tee mën a julli ndax dañuy wax ne julli ngàntam yombul ndax boo feebaroon ba mënoo jóg sax dañ ne la julli na nga ko mane waaye taxul ñu ne la bàyyil ba wér nga julli ndax booy tawatee ba mënoo taxaw julli dañ naan la kon taxawal wéeru soo demee ba tële ko ñu ne la kon toogal julli boo demee ba toog kase mënoo ko ñu ne la kon toogal te wéeru nga julli soo demee ba mënoo ko ñu ne la kon tëddal wetuk ndeyjoor nga julli boo ko mënul ñu ne la tëddal wetuk càmmoñ nga julli soo ko mënul ñu ne la jaaxaanal nga julli ba ci këpp defee ni julli sax julli nangu na ko waaye amul benn étape booy egg ci feebar méttee bañ ne la négal ba noppi dooru julli nit ki li fekk mi ngi ànd ak xelam rek suñu borom subhanahu wa taala mi ngi koy togg julli moo tax ngantam ñuy wax ne du yomb nee na kooku nga xam ne nangu na ni julli lu war la yàlla moo ko digle waaye taxul ma nangoo julli nee na atteem mooy fa innahu naka moom mu axaroon ku ñu yeexe lay doon xattaa yi ji ba mu dikk waxtu salaati waxtu julli wa li xabbooli ngir ak nangu koo xam ne xadru ji yaakaare fi na ko ca nee na kooku du ñu tëb rek daal di dogal ab àtt ci kawam faaw ñu bàyyi ko ba waxtu julli jot ngir yaakaar gu ñu yaakaar ne buñ ci eggee xañ na mu julli su ko defee bu ñu demee ba toll ci waxtu julli su ko defee waxtu wa nag waxtu wu njëkk ñëw lay doon rek su fekkoon ne tey daf ko def ci suba gi bu tisbaar jotee rek dañ koy daal di woo ñu ko daal dañoo bëggoon rek nga julli bañ a topp sa bakkan te nga julli ndax waxtu wi jot na moo tax ma ne sumata yóomaru topp def ni ko digal ci julli illa an yabqa ba muy des moom waxtu wa miqdaaru rakaatin lu tolloog benn rakka faqat dong laa sabqa waxuma lu ko ëpp ne dañ jàppoo naan ko jullil bala sa bakkan nga ñu jullil muy lànk julli rek ñu di ko wax jullil mooy joxe ngànt bañ dem ba waxtu wa la ci des sax nee na ci benn rakka rek lay toll nga xam ne matatul sax ak julli ndax lu tolloog benn rakka rek moo des ci waxtu wa dem ba ne bi sajdatayha ak ñaari sujjóotam minat daroori ca daroor ja nga xam ne muxtaar moom jeex na bu yàgg dem nañ ba dugg daroor ja te nanguutu julli
te daruur jooju dem nañ ba nga xam ne la fa des benn rakaa bu ànd ak ñaari sujjóotam rek ci lay toll te taxul mu nangoo julli bu ne bilaa faatixatin nag mooy dem nañ bala ca des sax mënatoo faa jàng saaru faatixa wala i'tidaalin mooy dem nañ ba la fa des sax i'tidaal xajatu fa muy siggi rukon ak siggi ci rukon sax xajatu fa xoqi la loolu xellaf na ko te loolu mooy kon waxtu wa jeex na mu ne nag ginnaaw waxtu wi jeex na te nangu wutu julli fa in abandeem bañ na xataluhu kon rey ko zul amri borom ndigal bi sayfi ci jaasi xaddan rayub gëtën doona xatli kufrin ci lu dul rayub kéefër ne su boobaa nag ko yore baatub lislaam moom moo koy reylu te itam jaasi la ñuy jëfandikoo ci moom xaddan rayub gëtën xaddan nag ak xatlu kufrin mat naa xàmmee bu ne dañ koy rey rayub gëtën mooy rey boo xam ne ab jullit la ñuy rey ki ñu rey ab jullit la boo xam ne daa def loo xam ne rek lislaam moo ne ku ko def nañ ko rey waaye ab jullit la ndi ki nga xam ne lislaam moo ne ku am soxna ba nag bàyyi ko fa dem njaaloo keneen nañ ko rey ndax lislaam day bañ ñaawteef foofu bare ci kaw suuf ñaari lislaam bu bañee dara bañ bare ci kaw suuf mën na cee dogal ak rey ngir loolu bañ a bari ci kaw suuf ndax doomu aadama yi dund la ñu bëgg kon su ne ku njaaloo te fekk nga am soxna nañ ko rey day tax buñ ko dee def jëf jooju du yaatu ndax dañuy moytandikoo dee te teewul kon ka njaaloo bañ koy rey ab jullit lañu rey moo tax fi mu dañuy julli te lislaam ne nañ ko rey itam nee na xaddan na dañuy fas ne ab jullit la ñuy rey ndax gëm na yàlla nangu ne yàlla moo digle julli xëy na moom moo ko nangu te def rek ngir topp ba kanam moo tax du tee pas-pas bi ñu am mooy ab jullit la ñuy rey moo tax mu ne doona xatli kufrin ci lu dul rey ab kéefar duñ jàpp mukk ne ab yéefar la ñuy rey su boobaa daane nag walaw tanaddama bu rëccoo waxaala mu wax ne afaalu danaa def te afaalu danaa def mooy danaa julli li xaw fi mahlakin ngir ragal alkande ja fa lay su yuqbalu def fu ko nangu ñu ne bu ñëwee ba di ko bëgg a rey nag mu ne bàyyi leen ma danaa julli afaalu nag maanaam mooy danaa julli nga xam ne waxin wi day ni nga daa laaj dem kër ga ak waaj nee na su boobaa kenn du ko bàyyi dañuy jàpp ne ragal dee rek moo tax mu wax loolu waaye du dëgg ci moom moo tax dee nee na waa dañuy eggale rey gan ko doon rey waaye nag su ne bàyyi leen ma julli waaw bàyyi leen ma julli kooku dañuy xam ne day mel ni ku ko bàyyi woon fii mu taxaw war na fee mën a julli waaye danaa moom dem kër ga ak waaj la laaj moo tax su ko jëfandikoo moom duñ ko bàyyi waaye bu ne bàyyi leen ma julli nag danañ ko bàyyi xool ba xam mu ne walaa yeli du méng salaatuhu julleem nga soo faddalin borom nga neen li koy yekkoon ngir mu nekk zaajiran di ak jàjjilil misli ñeel am kemam ne na ginnaaw bu ñu ko reyee ba noppi itam suñ mbokkum julli rek la ñu rey waaye nag dañ caa am ndigal ba tax na nee na danañu ko jullee ndax ab jullit la waaye nag julli ga duñu bëgg ñu gën a baax dem di ànd ci julli ga ndax dañ naan kon su ëllëgee keneen du ko ragal a def ndax keneen kon man danaa ko def ndax bu ma faatoo imam bu baax bii rek moom muy jullee te kon bu mu jullee damay texe moo tax duñ bëgg ñu gën a baax ñu dem di ànd ci julli ga ndax neen loolu mën a nekk ak jàjji goo xam ne danaan man de danaa daw lool ndax bu ma ko fi defee gaa yu baax yi duñ ma jullee moo tax mu ne wala yeli du méng mooy du ànd salaatuhu ci julleem googu soo faddalin borom gëneel li koy yekkoon a ngir mu nekk saajaran di ak jàjji lil misli ñeel am kemam mu jàll ca bàmmeel ba mu ne wal xabru bàmmeel ba it laa yit ma su deefu ko maasale bal li fi nekk yu sonn mu def ni ko jegeñal mooy bàmmeel ba danañ ko yëkkati def ko ni ñuy def bàmmeel li jullit ñi ndax li annahu wér ni ne moom bilaa xilaafin ci lamul benn wuute muslimun ab jullit la kasaa nii nag ma ko waxee xadaa la ko attee alqaadi aji atte ja sa liilal arab ka càllaloo ca arab yi rahimahu yàlla na ko yërëm almawla kilifa ga almuniilul arab yàlla mi aji may ay aajo neen ñii nag la ko imaamul Awfi jàngalee daan ne yàlla na ko yërëm yàlla mi nga xam ne mooy jox aajo ci képp ko am aajo yàlla mi nga xam ne mooy faj ko faj aajoy mboolem jaam ñëpp mooy rahimahul mawla almunilul arab al mawla boobu mooy sun borom moom la naatal wax ne almunilul arab mooy ki nga xam ne mooy amalal jaam ñi seeni aajo daan ne wataariku tuhri aji bàyyi laab nag bi xayri uzrin ci lu dul ngànt yoqutalu moom it def na ko rey xaddan rayib gëtën doona xatli kufrin ci lu dul rayib kéefar ne ne ki nga xam ne daa bàyyi laab nga xam ne léegi day song rek julli te du jàpp ne ne kooku itam dañu koy rey rayib gëtën moom it danañ jàpp ne it ab jullit lañu rey ndax seede na ne yàlla te itam mi ngi julli waaye dafa dul jiital laab te dañ laa wax ne lu julli mënta baax te laab baaxut
kooku moo tax moom itam rek dañu koy rey te jàpp ne ab julli lañu rey te liñ wax ci kii ñu romb nii rek noonu la ñuy jëflante ak moom lu tax mu ne is ngir asalaatu julli laata timm du mat abadan ba faw illa bihi lu dul ci laab ngeen day def ne julli mënta baax mukk te laab baaxut bi zaaka ci loolu nag ba daala feeñe moom laab waajiban di lu war ba nga xam ne mënta ñàkk ngir nit ki def ko kon ki njàppam baax moom la julleem di mën a baax ki am ngànt ci mën a jàpp nag alquran nee na fa in lam tajidoo maa an fa tayammamu sa'idan tayyiban ki mënta jàpp suwaa day tiim rek waaye koo xam ne nag nanguwuta tiim nanguwuta jàpp moom day song rek julli nga xam ne du julli waaye ci laab kooku yoon day àtte rek ne dañu koy rey yàlla nañu yàlla defal yërmandeem njéggalam ñun ñëpp